ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info, s'informer devient une priorité. asalaamaaleykum mbokk internet Univers Info TV ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay ginnaaw bi ñu nuyoo ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Mbacké Bachirou di xalif général des Mourides ñu ngi nuyu taalibe yëpp ak fépp fu ñu nekk ci àddina bi tey nag ñu ngi nii ci kër Serigne Saliou Mbacké fas yéene teewee li nga xamante ni mooy ziar général bi fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké amal ren. fii nag foo sànni mbaatu mu toj mbooloo mi bari nañ loolu fu nekk la ñu jógee ci Sénégal ci àddina bi ngir fas yéene indi li nga xamante ne mooy seen addiya Serigne Cheikh Saliou moom mi fi toogal Serigne Saliou Mbacké waaye nag du ma ci wéet benn yoon ndax dama ciy ànd ak koo xamante ni sama mbokku taalibe la sama frère la muy Mouhamed Seye représenté waa bokk ci ñi représenté Univers Info fii ci Touba tey moom la ñuy fekk si ci dëkkam di ko jox micro bi bàyyi ko mu wëyal liggéey bi waaye mbokk yi dama leen di xamal ni lépp loo xamante ni soxla ngeen ko muy information lépp loo xamante ni soxla ngeen ko ci doxalinu fondation bi lépp Mouhamed Seye dina leen ko indil dinañ dem fi nga xamante ni mooy commission culturelle dinañ dem fi nga xamante ni mooy waa cuisine dinañ dem ci jëwrin yi fépp dinañ fa dugg incha allah génn leen li ngeen xamante ni moom la fondation bi di doxee ni muy wooyee ndax ay ndaw lañ ñoo xamante ni mataluñ sax lu mat fanweeri at bàyyi lépp dëgmal sëriñ bi du lu ndaw lii ku ko xool xam ni Serigne Saliou rek man waxam ja dafa ñëwaat jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Bamba defoon ci mag ñi donte yayooyu ma ko ma barkeeloo ko moo feeñaat nii ndax ay ndaw kase yor fondation bu toll nii di ko doxal dañ ci santaat Serigne Saliou Mbacké te ci gën a jàngee ni lu dul sëriñ bi rek amu fi solo surtout ci ndaw ñi donc Mouhamed Seye ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la dalal te di la bàyyeeg liggéey bi nga wéyale waaw jëwriñ. asalaamaaleykum mbokku àddina mbokku Sénégal mbokku internet Univers Info ñu ngi leen di nuyu di leen charré tey ñu nekk fii ci kër Serigne Cheikh Saliou Mbacké ci nekk fii ci kër Serigne Saliou Mbacké ñu ki nga xam ne mooy jëwrinam ki nga xam ne moom mooy xalifaam di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké féete fi nga xam ne mooy ci kër gi tey waa fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké def mbooloo mu takku ànd jóge fu nekk ci gox yi fasantikoo yi ñëw teew fi nga xam ne mooy kër Serigne Saliou ngir liggéey bi nga xam ne doon nañ ko liggéey ci at mi doon nañ ko liggéey ay ati at di ko dajale ñu ñëw jébbal ko ki nga xam ne moo fi toogal Serigne Saliou di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou lii nag yaakaar naa bu ñu ko gisee suñu xel day dellu ci la Serigne Touba waxoon ni wallahu yansuru nii wal xalqu tatbaxu nii fil barri wal bahri sa nafan bila daradin ndax yaakaar naa li mu waxoon ni yàlla jariñ na ma womatal na ma mbooloo mi ci géej gi ak ci jër ji ma leen di jariñ te du ma leen lor yaakaar naa lii bu ñu ko gisee wana na ko ñu gis ay mbokki soxna ay mbokki taalibe yoo xam ni laxasaay ñoo nuroo weex lépp xol yi ni mu nuroo noonu la laxasaay nuroo ñu doon benn seen objectif yëpp benn rek la mooy liggéeyal Serigne Touba jëfal Serigne Saliou Mbacké ndaw ñi nga xam ne Serigne Saliou laajoon na ko ngir liggéeyal ci Serigne Touba ñu taxaw ci li nga xam ne moom la Serigne Saliou bëggoon ndaw ñooñu tey ñoo booloo ànd doon benn ñëw biir kër Serigne Saliou ngir yeesal li nga xam ne si moom mooy seen pas-pas joxe seen addiya takkuwaat Serigne bi jàjjuwaat leen ñu laxasu dellu ci liggéey bi tey nag incha allah rabbi seen bu baax bi du ci wét ak yéen incha allah lépp loo xam ne rek soxla ngeen ko lépp loo xam ne rek xew na fi lépp lu fi war a tukkee incha allah ni nga xam ne ni la gën a rafetee ni ngeen ko taamoo ak ni ngeen koy xaaree dinañ ko defee noonu incha allah rabbi andil leen ko comme ni ngeen ko sàkkoo bu ngeen ñu toppee rek dara du leen raw ci bis bi incha allah rabbi bismillah. internet Univers Info TV li ñu leen waxoon ci liggéey bu am solo bi nga xam ni moo ñu indi biir Touba tey biir kër Serigne Saliou Mbacké ñu ànd ak waa fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké ci suba ba léegi ñu gis ñuy liggéey bu am solo taxawaay bi pëstef bu rafet macha allah lépp du tege ci yoon tey ñu taxaw ak kenn ci ñoom Serigne bi bu ñu bëggoon a xam tur bi ak sant bi. Ibulaay moom Serigne Saliou mooy tur bi maha balaa'i wa maha amradi wa birida tan xaaduli enradi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli fahimni al ilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou maa ngi leen di siyaar bu wér di leen jox seen wàccuwaay te it di leen ci sant si teew gi nga xam ni teew ngeen ko ci liggéeyub Serigne Saliou bi nga xam ni ñu ngi koy def jërëjëf. sang bi ñu ngi lay siyaare ci nuyoo bu matale boobu nuyoo bu sell boobu ñu bëggoon a xam fan nga bàyyi ko. man Touba gi laa bawoo. Touba nga bàyyi ko ban côté nga féete ci liggéey bi. man lañ def jëwrin waaw li ñu xale yi naan jëwrin daal man lañ ko def waaw. fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké ak ni mu toll ak fi mu toll ci àddina ak melokaan wi ak doxin wi ni mu rafetee ñu jiital la ci loolu du asaar lan moo waral ñu tànn la def la jëwriñ ji. waaw tànnukaay bu ne rek ak ka ko tànn
te suñ borom mooy tànn ndax wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullum fi kitaabin mubin lu aju ci ñun rek moom xam na ko ba noppi kon xëy na lii lépp ci tànnuwaayam la te it nit ki moom soo neewee ci mbir ba taq ci li naan ku ñëpp tifli nga tooy xëy na ak bëgg gi ma bëgg sëriñ bi rek ci lañ ko xam ak it pëseef gi ma ciy doxee ba am yaakaar ni amaana sëñ bi bu ma dimbalee mën naa koo jiite ndax lépp rek sëñ bi moom mooy doxal ñun dañuy teg suñu loxo rek xëy na loolu moo tax ñu rafet njort jiital ma ci. est-ce que mën nañoo xam kañ nga tàbbi ci liggéey bi ba xam ci membre fondateur yi ci nga bokk wala lan moo waral ñu tànn la def la ci jëwrin da nga cee jiitu wala naka la demee. déedéet jiituwuma ci ndax damaa yoroon beneen liggéey di ko def ñoom it ñu tàmbale woon beneen liggéey comme ay ñi bokk ay yoon rek ñooy ànd ñu dajaloo ci benn ruq biñ dajaloo it ma indi sama xalaat boole ak seen xalaat ñu taxawal lii ci boobu nag ci lañ ñoom ñu décidé boobu ay 7 personnes la ñu woon ci biir 7 personnes yooyu ci lañ décidé ne ma kon léegi dañ lay def nga nekk suñu jëwriñ nga doxalal ñu it ma indi xel mi ma yor ak dimbali gi ma sëriñ bi dimbali rek daal di teg sama fooy ak it ni nga xam ne moom laa yaakaar ni moom mooy doxal liggéey bi ñu nekk ci ba tey jii nii. ñu gis mbooloo mi am benn pas-pas bu nekk ci ñoom am benn liggéey bu ñu def ci ñoom am benn yar bu ñu def ci ñoom est-ce que mën nañoo xam fondation Sopp Serigne Saliou ci yan sart la tënk. waaw sart yi nag mooy sartu tarbiya bi nga xam ni amaana as tuuti xam naa ko ci sart boobu rek laa maanaam li nga xam ni moom lañ ma jàngaloon ca daara ja ni ñuy doxalee ak nan la ñuy dimbalee ak ay ndaw ne may ndaw laa comme ñoom waaye koy dama teel a génn ca daara ja xëy na moo tax sart yooyu laa jël rek teg ko boole ko ak it ñoom mbirum français bi nga xam ni ñoom lañ jàng ma mélangé loolu rek pour mën leen a tëri ci benn côté boo xam ni su ma waxee dinañ ma dégg te déggin ba du metti ndax soo gisee sànq gis nga ko bu ma leen waxee toog leen jug leen ñoom ñëpp dañoo jug ñoom ñëpp dañoo toog wu rafet loolu nag li koy waral mooy xëy na jaaruwaay wu leen jaaral te doo leen yuuxu doo leen gëdd da ngay maase ak ñoom rek su ko defee wax ji day gën a mën a jàppandi ci ñoom. Serigne Touba daa waxoon ni inna alladina sarsaara qad qasadu siyaaratin faaraqu daarayni aw saara te yaakaar naa noonu mu ko waxee woon ca sarsaara noonu la ko waxee ci képp ku jóg siyaare ji ak ab sëriñam ci kaw nga tënku ci mbooloom sëriñ bi te gis nañ ni mbooloo mi ni mu takkoo lépp ci liggéeyal sëriñ bi rek la ñu tënku lenn rek moo leen yëkkati mooy ñëw andi seen addiya siyaare ji sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou est-ce que mën nañoo xam liggéey bu sell boobu noonu addiya jooju noonu ci ban dayoo la toll jamono ji. waaw ziyaaratin faaraqu daarayni aw saara sëriñ bi dañu woon képp koo xam ne fekk nga ma fii ci Sarsara jox ma sa addiye sëriñ Saliou dañu woon képp ku may dimbali ci sama liggéey bi rek danga may dimbali ci sama ndongo yi kon ñun foofu lañ ne maanaam mooy liggéeyu sëriñ Saliou ci ndongaam yi tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidimatin aw bi xubbin aw hadiyaati ñun it dañoo gàll foofu dañuy bëgg sëriñ bi di ko liggéeyal di ñaq di ko jox te it ñaqale Serigne Saliou di ko jox it def ko furul fu jaaraam yi gën a gisuma gënin gu gën a setee ni noonu ku ne nag am na nooy mën a liggéeyee Serigne bi waaye ñun li ñu bëgg mooy fa Serigne bi ne ñun ñu ne fa maanaam lam daan def ñun ñu ñëw tabbal ci suñu jëf Serigne bi xorom li muy def xel comme sax ñun mënuñ koo yor waaye bu fekkee daa jënd téeméer ñu dañuy jéem a fexe jël dërëm dugal ko ca biir. mbooloo mu takk mii ñu gis kenn ku nekk dugal ci sa fukki dërëm kenn ku nekk dugal ci sa ñaar dërëm yaakaar nañ ñu am na addiya ju takk joo xam ni dajale nañ ko ngir yéene ko seenub sëriñ bëgg ko koo siyaaree est-ce que mën nañoo xam addiya ju sell jooju ci ban lim la toll. waaw jaamu yàlla moom kenn mënu koo natt ci ay këyit te it jëfit di su ko wax fii demoo ca borom te it am dénkaane moom boo ko tekkee ca yoon ba rek dénkatuñu ko te it comme daf ñoo dénkoon. laata balaa ñu koy tekki di ko wax keneen nit moom ma nga xam ne moo ñu ko dénkoon yaakaar naa ni ci ak taalibe bi mooy gën a yàlla ñu dem ba ci kanamam incha allah buñ ko koy jébbal ngeen ñëw boobaa da ngeen ko gis da ngeen ko dégg waaw. est-ce que mën nañoo xam képp koo xam ni am na yéenay tabbi ci liggéey bi ànd ko ak yéen ngir rafetlu seenu doxin fan lay jaar ak naka lay def ba tabbi ci liggéey bi ànd ko ak yéen. waaw alhamdulilah liggéey bi moom bi ñuy door a door 7 personnes lañu woon. après ñuy dem ba di ko def zone par zone ba yegg ci 25 zones léegi nag 25 zones yooyu zone bu su nekk rek
dafa am ki nga xam ne moom mooy jëwriñu zone boobu kooku moom mooy trésorier zone boobu kooku dina am keneen koo xam ne mooy social léegi nag ki nga xam ne moom mooy trésorier bi booy dugg ci biir fondation bi trésorier bi ngay jaar maanaam dañ ko def ab escalier boo xam ni ku dugg dinañ la xam ku génn dinañ la xam léegi sooy adhéré ça dépend ci zone yi ngay adhéré am na si zone yoo xam ne 2150 la am na si zone yoo xam ne 2000 francs la soo adhéré ba pare chaque mois nga yàkkati 1150 joxe ko. soo gisee nag mbooloo mi takkuwaay gi ñu takku dafa am suñ ñu leen téewee maanaam mooy ñun ñëwuñu ngir waxtaan ñëwuñu ngir caaxaan jëf moo ñu fi indi ku toog ñaari weer yoo xam ni jëf jooju defoo ko dañ lay génn groupe bi man suñ maslaa moom am na foo xam ni fa lay yem ndax ak nit moom boo ko bëggee jàngal ak tërbiya da nga ko koy jàngalee sa façon gëm lay déggee ndax yaakaar naa ne ñaari téeméer moom ku koy laaj nit chaque mois jafewul kon nag boo toogee ñaari weer defoo ko rek te waxoo sabab bi taxit defoo ko it dañuy jéem a obligé ñun def suñu règlement génn la booy duggaat dañ lay bàyyi nga duggaat waaye dañ lay génne ndax jëfkat yi lañ bëgg ñuy ànd ak jëfkat yi. Pastef gaa mën na ànd ak jëf waaye saa su ne jëf day jiitu léegi nag boo leen bëggee dimbali da ngay fexe ba ñoom ñuy ràññee jëf gi waaw kon doxalin bi daal noonu la. macha allah mbooloo mi gis nañu mu takk lool ñun bi ñu ko gisee ci suñu bët rek mënuñu koo xayma xamuñu tolluwaayu mbooloo mi est-ce que mën nañoo xam jamono ji mbooloo mi ci ban lim la toll. fi mu toll nii nag xam naa ñi fi ñëw nii rek mat nañ ay 1500 1600 personnes mais bu ñu defee global bi ñu nekk ci fondation bi yëpp xam naa day toll ci ay 3800 3900 personnes bi mu ko dalee bi ñu ko mujjee xayma daal foofu la toll. bi ñu duggee ci biir mbokk soxna yi gis nañ ñenn ñi ñu wan ñu xam-xam ci ñoom wax ni ci biir liggéey bi lañu ko jàngee ñenn ñi wax ni jëlee nañ fi xam-xam boo xam ne bi ñuy tàbbi ci liggéey bi amuñu ko woon jàngee nañ fi seeni farata l'islam li nga xam ne moom lañ leen sant jàngee nañ ko fi liggéey bu am solo boobu naka nga organisé woo ba mën koo def ci mbooloo mu toll nii. waaw mooy loo xam ne rek boo ko tënkee ci ndigal day neex a def nit ki moom heure bu ñu la tënkee bu ñu la joxee dara nga doxalee ko ci ndigal da nga koy neex a def sëriñ bi daf ñoo waxoon ne nañ fexe ba soxna yee góor yàlla yi ñu xamal leen seen i farata xamal leen seen i sunna ak lépp loo xam ne war nañ koo xam ñu nit ci liggéey boobu lañ nekk groupe bu nekk rek fexe nañ ba am. li ñu waxante woon ak yéen ba léegi ñu ngi koy matale ànd ak waa fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké biir kër Serigne Saliou ñu am siyaar général ci kër Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Saliou yaakaar naa bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci liggéey bi dem nañ fi ñu war a dem yëpp ci mbokk soxna yi tey nag yaakaar naa ak si nañ ci nga xam ni bu waxee daa war a wax muy jëwriñ ji nga xam ni moo jiite liggéey bi di saalixaat bi soxna si maa ngi lay siyaare di sàkkoo xam tur bi ak sant bi. delloo ziar maa ngi la ñuy nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay man la soxna Fatima di jëwriñu soxna yi ci fondation Sopp Serigne Saliou. soxna Fatima ñu ngi lay siyaare bëggoon a xam fan nga bàyyi ko. maa ngi bàyyi ko zone Dakar nekk tamit jëwriñu soxna yi zone Dakar. soxna Fatima nekk jëwriñu soxna yi loolu jàpp nañ ni du lu yomb lan moo la def jëwriñ ci biir soxna yi. xanaa ak Pastef rek tey tamit biñ koy tàmbali tamit ñun quelques membres kese la woon. ñu gis nag xam naa sama Pastef waaw ak sama cofeel gi ma am ci Serigne Saliou daal di may tab bu ma nekk jëwriñ du melokaan du xam-xam du dara parce que fondation bi bëri na ñi nga xamante ne ñoo fi ëpp xam-xam macha allah mais tey damay xam ne rek cër bi ci yàlla saa borom la jógee mu jaarale ko ci man mii nii ma nekk jëwriñ soxna yi ci fondation Sopp Serigne Saliou. soxna si kon mën nañu jàpp ni bokk nga ci membre fondateur yi nga xam ni ñoo taxaw liggéey bi ci ñoom la liggéey bi tàmbalee. ban idée ngeen am lan moo leen motiver lan moo waral xalaat bu extraordinaire bi ba liggéey bu rëy bii ngeen taxaw. macha allah dañoo nekk ay ndaw yi nga xamante ne dañoo bëgg Serigne Saliou macha allah bi ñuy commencé ñu nekkoon ay membres yi nga xamante ne ci groupe ci réseaux sociaux yi nga xamante ne tey jii lu ne mu ngi fay am ñun fa la ñu xamante ba tey nekk groupe WhatsApp ñu nekkoon nag maanaam 18 personnes rek bu ñu nekkee 18 sax maanaam ci lay yam daal ñu booloo nekk benn ne dañoo bëgg créer fondation bi nga xamante ne kat day wax ci day liggéeyal Serigne Saliou Mbacké kon nag amaana li ko sabab mooy bëgg gi ñu bëgg Serigne Saliou jël suñu lépp jébbal ko Serigne Saliou Mbacké loolu moo sabab tey fondation ba mu egsi fii nii macha allah. xalaat bu rafet boobu xalaat mbooloo mu takkoo nii est-ce que mën nañu xam xalaat boobu ci ban année ngeen ko xalaat. ñu ngi ko xalaat ci 2018 lañ ko xalaatoon ci leen créer groupe WhatsApp bi tey jii mu dem ba nekk fondation bu mag au niveau international la nekk parce que tey jii boo xoolee ñu ngi ci 25 zones kon boo xoolee 2018 ba 2020 tawfeex rek lay doon macha allah tawfeex daal la ñu am ci fondation Sopp Serigne Saliou. ci ñaata membre ngeen créer groupe bi. ci
10 ba jàpp 18 membres. 10 ba jàpp 18 fukk ba fukk ak juróom-ñett tey ñu dem ba mbooloo mi lim bi kenn xamul nu mu toll ci diir bu gaaw a gaaw màgg gu gaaw boobu noonu lan moo ko def ci yéen. mën naa ne daal cofeel gu ñu am ci Serigne Saliou Mbacké ak booloo gi ñu booloo jàppante nekk doon benn loolu rek moo ko fa moo sabab tey mbooloo mi lii yëpp ñu koy sante waat tamit Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax di xam ne tey lépp lu nga xamante ne kat mbooloo mi fi teew yëpp moom la parce que ñun ñëpp dañoo jël suñu lépp jébal ko Serigne Saliou Mbacké amuñu sago ci moom dañ koy santaat bu baax a baax di wax jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké di woo nag bépp soxna bi nga xamante ne kat bëgg na bokk ci biir fondation bi am nañ ay page Facebook am nañ page Instagram liggéey Serigne Saliou kese moo ñu ñor bépp soxna bu bëgg a defaru macha allah yiiw ndey ji daara yi ñu ngi fi soxna yi nga xamante ne kat dañoo bëgg defaru tamit ñu ngi fi boo bëggee muur nee la jox kon nga muuru boo bëggee tamit ku la soññ ci melokaanu soxna ak melokaanu saalixaat yi tamit nee la soññ ñu ngi ciy woos ñu mbokk soxna yëpp macha allah. mbooloo mu toll nii àndandoo seeni digisement nuroo xol yi doon benn muuraay yi doon benn xalaat yi doon benn ñuy xàccandoo di dóorandoo loolu organisation bu rëy la boo xam ni def ngeen ci liggéey bu am solo naka ngay comporter woo ak sa mbokk soxna yi ba mën a def loolu ci ñoom. xanaa di saafonte ak ñoom rek di def suñu kéemtalaay kàttan di jéem lu ñu mën ak lu ñu mënul donte mënuñu dañuy jéem ay fii fondation bi ñun ñëpp ay ndaw lañu dañoo booloo nekk doon benn di waxtaan ak soxna yi di leen soññ si suñu melokaanu soxna ak laxasaay yi nga xamante ni ñëpp ñoo koy nuroo bu événement jotee ñu koy sol te it bu mu yem tamit kese ci événement nay doon loo xamante ne day doon dëkkuwaay parce que tey jii nii suñu laxasaay bu nekkee rencontre kese moom moo ko sabab tey jii nii buñ jigee ci la ngi nekkaat ci leneen kon war nañu am melokaan bi nga xamante ne ku ñu gis kat day xam ne kii kat ab saalixaat la comme que saalixaat dañoo ne mooy soxna su baax ñun dañuy roy ci soxna Jaara Buso borom yërmande ju rëy jooju ki ni woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña ki toog ci xilaaf ak Serigne Touba mujj ci ay doomam woote daan ni ku dul suñu borom ëpp ma yërmande ci mbindeef yi jëmm ju tedd jooju tey lan moo mën a tooyal sa xol ci moom lan ngay xalaat yëg Serigne Saliou yëg ni yow mi kat sa xol Serigne Saliou xanaa manqué gum ñu manqué rek parce que mën naa ne Serigne Saliou jógewu fi mu ngi fi ba léegi loolu daal laa xamante ne su ma ko xalaatee rek sama xol dina tooy lool sax parce que yaakaar naa ku mel ni Serigne Saliou ci yërmande ga ka waxoon jox leen ma ndaw ñi ma defoon ca ci ñoom la sama baay defoon ca mag ñi donte yellaw ma ko ma barkeeloo ko kon kooku amuñu fu ñu koy jëlee ñu saali xaat yi kon xanaa dañuy topp ay ndigalam rek li nga xamante ne moom bëggoon na ko ñu nekk ci mooy yiw jàng alxuraan jàng xasida fexe ba xam suñuy ponki lislaam loolu rek lañ ko mën a fayee waaye wéetal nañu lool maam Saliou Mbacké dañ koy ñaan rek suñu borom yokk leeram te tàññu si barkeem. borom yërmande ju màgg jooju borom ñeewante gu tedd googu kooku nga xam ne boo ne woon jàkk xar kanam gi xam ne Serigne Touba rek moo nekk ci moom jëmm jooju bi ñu demee ba gisatuñ ko ci saaxir lan nga yëg. xanaa wéetaange rek waaye nag du fi jug Serigne Saliou du fi jug parce que tey jii nii alxuraan yeeg xasida yeeg boo koy jàng rek sa xel day dem ci moom ku bëggoon alxuraan la macha allah du fi jug daal Serigne Saliou daal moo fees suñu xol yi waaw dañuy santati bu baax membre yi fi teew yëpp waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax kontaan nañu bu baax a baax yàlla nañu ko teewee ay déwén yu bari bu kenn wuute ci barke Cheikhul Khadim. sa gàddu gu mujj ak mbokku internet Univers Info TV. waaw xanaa di leen sant rek ak di leen gërëm tamit leen seen i teewaay di wax di ñaan suñu borom mu yokk leen ba ngeen egg fu kawe seen njort ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf. ngir seetaan vidéo yi nga xamante ni ñoo des ci ziar bi ñu ngi leen di ñaan ngeen bës ci bouton bi ñu bindu abonné boo leen paree ngeen teg ci notification ngir mën a seetaan à temps vidéo yu am solo yi ñu jëlee ci ziar bi.